asalaamaaleykum mbokku internet Dak Médina maa leen di nuyuwaat bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay tey nag dañu ñëw fii Ngoundiane particulièrement Thiangaye war fi am benn interview ak suñu benn xarit suñu mbokk suñu lépp muy Modou. donc di jégaluwaat tamit si gëj a gise bi xam naa namoon ngeen ma trop mais di leen wax ni maa leen raw di leen wax ne aussi émission Ayone Cere mu ngi fi ba tey donc na ngeen ko xaar bu baax a baax. lemtanure mi lemta noon bu baax nun fogol séeréer particulièrement Ngoundiane mi gen ma mi lemta noon bu baax a baax xane nag ki garo meke Thiangaye wala boog ki garo Ngoundiane particulièrement Thiangaye waru me jigo émission fu benn xarit ino pog in tarefa Modou taref njiit no mouvement Teranga donc kam hay kan te présenté uf comme ça i faafo den waxtaan le inchallah Soxna Toob man maa ngi lay fay di nuyu mbokku internetu Dak Médina yëpp di nuyu askanu Ngoundiane bi nga xam ne ñoom lañ dajal fan yi yëpp di nuyu waa Sénégal di nuyu doomu aadama yëpp di am mbégte recevoir leen fii ci Ngoundiane Thiangaye ñu leen di remercier encore une fois ci seen déplacement vraiment di sant bu baax seen équipe technique rawatina top management bi ñi nga xam ne ñoo gérer site bi depuis Dakar ba yéen ñi fi ñëw ñuy sant bu baax sama njaboot sama famille di leen nuyu di leen ziyaara ci xew-xew bi nga xam ne moom ngeen fi fekk di nuyu vraiment sama papa di ñaanal aussi sama waajur bu jigéen en tout cas maay nuyu ñëpp daal di sant ñëpp di gërëm ñëpp. alors Modou gannaaw bi nga nuyoo ba pare ñu ngi lay remercier ci dalal bi ñu dalal di la wax ne rek suñu première question bi ñu lay laaj mooy nga présenté wu tuuti maanaam Modou yow la kan. waaw soxna Toob dinaa def présentation des fois nag présenter sa bopp yombul. waaye dinaa ko jéem. ñëpp xam ni man maay Modou Gningue nekk coordinateur coalition gox yu bees fii ci Ngoundiane nekk aussi tête de liste majoritaire Ngoundiane ci gox yu bees. nekk aussi candidat à la mairie di nen Modou Gningue aussi ku xeebu la rek ab ndongo la taalibe Serigne Touba boo xam ne aussi dara yiitelu ko lu dul askan wi ba tax na yaakaar na loolu moo ëpp ci li ñu war a présenté wu ci sama parcours scolaire aussi maa ngi jàngee école Buuj Ngom ba ma fa jógee dem CM Xombol ba ci dem lycée aussi fa la amee bac ba ma amee itam dem université bi ma defee 2 ans université ci 3e année bi laa réussir concours poste bi dem def ko bi yàlla defee ma def ko ma génn ñu affecté ma Bakel vraiment servir naa foofu 3 ans ñu indi ma Missirah Tamba je pense que maa nga fa ba léegi nekk aussi receveur des postes ci wàllu njàng ba léegi xam nga ñun moom boo demee ba toll ci yenn yi dangay continuer parce que ay xale lañ ci lañ dem continuer waat benn formation bu ñu doon wax marketing et communication dem ba yàlla may ñu ci suñu master 2 en marketing et communication am na aussi DTS en administration et gestion des entreprises taxawuñu ba léegi ñu ngi continuer aussi ci njàng xam naa bu diplôme boobu génnee dinañ leen ko feeñal parce que ñu bëri ndeysaan damay dégg ñuy wax rek parce que nit aussi mënoo wax sa jaar-jaar fu ne wala foo toll ngay wone ay diplôme ak yooyu amul solo te je sais que man mi def ci administration bu 10 ans wala 12 ans tey vraiment amatul dara loo xam ne dinaa ko prouver damay léegi dem lépp ay acte la dootuma tontu ci ay wax yu sew ak ñiy sos ci biti yëpp man léegi sama lépp daal concret rek ci jëf laa koy tontoo. d'accord loolu mën nañ koo dégg donc. def nga sa parcours affaire yooyu noonu étudier nga bu baax. mais lan moo waral nga dugg ci politique tey lan moo tax continuer wu ci sa études yooyu noonu jéem a persévérer lan moo tax nga opté politique. jërëjëf soxna Toob li nga wax question bu am solo la parce que barki démb rek maa ngi doon déglu benn rajo bi ci place bi ay nit di naan di jéem a gaar waale am na ñoo xam ne damay bàyyi ba am salaire soog a dugg ci politique. je pense que ni ñoom war nañoo am ku ñuy waxal waaye du Modou Gningue mi man 2004 laa dugg ci politique boobu maa ngi def classe première fii ci lycée Xombol. bi ngeen def première ba may def première la engagé wu ci mouvement de soutien à Idrissa Seck M6
man ak sama frère mon ami maa ngi koy nuyu au passage Adama Dione bokk nañ ci ñi indi woon M6 fii ci Ngoundiane ànd ceeg président Abdoulaye Gora Ngom di ci liggéey li ciy liggéey 2004 ak tey jii ma lay wax kon xam nga ni loolu yàgg na kon Modou Gningue yàgg naa engagé wu ci politique te injustice rek a taxoon ma mais politique man je suis né dans une famille politique parce que li ma la wax sama maam Alaaji Ousmane maa ngi koy rendre un hommage di ko ñaanal fu mu tëdd yàlla yërëm ko moo njëkk a nekk PCR Ngoundiane def na ci 18 ans kon xam nga ni man ci famille politique laa juddoo waaye politique mosuma neex sama papa politique lay def nekk PS nga xam ni ci famille politique laa mais politique mosuma intéressé mais bi ñëwee ba 2004 ñu gis vraiment que Idrissa ñu ngi ko doon neewal doole mu metti woon ma lool Idrissa Seck mu metti woon ma lool parce que dafa am yoo xam ne injustice la te Modou Gningue naka jëkk injustice neexu ko ci laa engagé wu bokk ci dem jëndi sama carte membre bu mu M6 vraiment 100 francs la doon jar à l'époque ma jënd ko téye ko di xeex di def ay poème mouvement de soutien à Idrissa Seck dégg nga jënd bindi samay poème di ko affiché fu ne pour wone rek sama soutien di participer ci combat bi pour que Idrissa mën a am jàmm foofu laa duggee politique virus bi dugguma ma engagé wu ak moom ba 2016 parce que 2007 bu mu demee élection présidentielle ànd nañoo ak moom 2009 Abdoulaye Gora Ngom ñu ànd 2012 Idrissa ñu àndaat ak moom 2014 ñu nekk ak Idrissa ba 2016 après référendum bi vraiment ma jël sa décision jël sama yoonu bopp ci contexte boo xam ne il fallait que ma assumer samay responsabilités loolu moo taxoon lii ma engagé wu politique jàppal ni engagement Modou Gningue injustice moo ko démarré waaye damaa dem ba léegi amaat yeneen ambition yoo xam ne il faut que ma servir sama askan. d'accord léegi bu ma déggee bu baax ça veut dire que ne mouvement boobu noonu mooy soutien Idrissa Seck ci moom nga nekkoon. nga occupé woon fa place bu baax ba ñu créé parti réew mi. créé parti réew mi ci parti réew moomu sax laa bëggoon parce que dañoo seetlu da ngaa quitté parti boobu noonu. lan moo waral nga jóge foofu noonu quelles sont les raisons. xam na raison yëpp mënuñ ko wax waaye dinañ ko ñambaas rek tuuti parce que newoon naa la fa passé dootuma ci waxaat waaye situation oblige. xanaa da nga fa xeex. non xeexuma fa xuloowuma fa waaye nag fula bu mat sëkk laa fa nekke woon parce que réew mi mosuma leen a demandé dara au contraire maa doon jël sama alal di ko ca def. def naa parce que 2007 fekkul ma liggéey waaye ak lu mu tuuti étudiant laa woon daan na am bourse. am na yoo xam ne fii village bi ay kilifa boo amee ci sa bourse tuuti dem jënd suukar fekk leen waxtaan ñu ñaanal bañ fa jógee 2009 yàlla def Abdoulaye Gora Ngom yàlla jële ko ci communauté rurale Ngoundiane ñu continuer combat boobu ba 2012 la ma fa gën a métti nag foofu la parce que dana ñëw ba 2012 Idrissa donte battrewul campagne waaye nag daf ñoo seetaan yu méttee Idrissa Seck man Bakel laa fajaroo Bakel laa départ jógi maa ngi fi yegg si fajar ñëw bi ma ñëwee ñu xëy dem Thiès pour ay moyens waaye gars yi daal bu ma la waxee dëgg rek yëfu yabaate daal laa fa gisoon parce que xanaa dañ leen doon 17 lañ ñu jox nee nañ loolu moom lañ war a campagne finalement on s'est concerté ñu xool Amadou Diop man Mamadou Thiaw génn suñu moyen bopp battre campagne dernière caravane bi ñu def suñu moyen bopp lañ ko defee wër dëkk yëpp xam nga bu ñu ñëwee jour élection la même chose bañ fa jógee itam yàlla def Macky Sall toog ñu dem ci élection législative yooyu man it am na lu fa jàll ma muñ ko parce que la ma doon xalaat mooy responsable bu mel ni Abdoulaye Gora Ngom waroon na au moins nekk député man ma xeex loolu gars yi waxtaan ñu bàyyi mu jàll 2014 ñëw ñu ànd ak Mbaye Faye ci élection locale yi mais sentir ñu benn soutien responsable départementaux yu réew mi ma noppiwaat la mais li ma gën a métti nag mu ngi xew ci référendum bi parce que référendum bi dafa amoon la coalition non disons non coalition boobu bu mu ñëwee jël xaalisu bi ñu jagleeloon loolu jox am kuñ ko jox man sax yëguma ko bi ma ñëwee jour vote bi di wër ci bureau yi ba eggu Ngoundiane Pay ci lañ ma waxee ni am na li coalition bi génne waaye diw lañ ko jox. waa léegi yow lan moo tax loolu yëpp doo nekk au courant tout ce qui se passe lan mooy problème bi dañ la doon xeeb wala yow yaa deful sa liggéey. non maa ngi doon def sama liggéey c'est que man xëccoo laa mënul. en toute responsabilité xëccoo laa mënul. te man ña ma àndaloon xam nañ ni lu ñëw biir parti bi ñoom laa ko doon jox mosuma réclamer dala réew mi mosuma faa nekk dara lu dul porte parole. dañuy xool poste yu stratégique sax ma ne leen jox leen ma porte-parole foofu laa mën a yem ñaareel ba même ay conseillers nii
ay conseillers nii mosul am tabb nañ bëggoon nañ ma fee tabb ay conseillers en 2009 ma ne leen noonu nañ ko jox diw ak yeneen ak yeneen cela veut dire que man politique maa ngi ko doon def waaye dama ko doon def ak benn esprit patriotique waaw du ay poste du dara moo ma ci intéressé woon dégg nga bi ñëwee ba li ma lay wax 2000 ci coalition non bi référendum bi loolu bi ñu jógee ci vote yooyu laa woo envoyé Idrissa Seck 5 lettres pour mu recevoir militants yi nag Ngoundiane defu ko ma def benn émission ci benn site internet comme seen boss bu ma paree journaliste bi dafa jël émission bi envoyé ko Idrissa mu fekk moom nekku fi yaakaar muy waroon a dem Umra mu ne bu ñëwee dinañu recevoir mu ñëw ñu koy déglu recevoir yi finalement j'ai écrit ma lettre de démission ma démissionné réew mi ba ma démissionné itam ñu woo ma am na ñu ci boobu Samba Thioub moo nekkoon secrétaire permanent bi mu woo ma ne ko Samba avec tout le respect que je vois tourné naa page réew mi maa ngi ci sama avenir politique nag dinaa ko xool ci laa jógee wër Ngoundiane responsable yi nekkoon réew mi wax leen sama mbëbët sax nekkul woon ma jël créer mouvement wala leneen mais il fallait que rek ma expliquer nit ñi lii moo ma jëlee réew mi yàlla dimbalañ bu ñu fa expliquer bu ñu synthétiser xam ne askanu Ngoundiane li ñu conseillé mooy am nañ ci ñun cofeel ci am nañ ci ñun yaakaar ma xool nag askan wi am ci man yaakaar ci fan laa leen mën a jàppale ma teg sama yoonu bopp loolu moo waral mouvement Teranga ñu ngi ko créé le 12 mars 2017 vraiment du gedd du kenn waaye damaa xamoon ni sama askan lu mu yeyte lu mu soxla man mënuma koo tracé ci yoonu jàmbur sama yoonu bopp en politique moom waroo gedd da nga war a forcer affaire yu jaay yëfu gaynde sax mais da nga gedd amul benn responsable bu ma woowul ci département bi waaye dama xalaatoon ni mënatuma woon a bootu ci ginnaaw parce que nag na ma yàlla jégal suñu mbokku politiciens yi dañ lay utiliser man lu ñu daj ci Idrissa avec nos moyens keneen loo tax xam ngeen Olof Njaay lu mu wax bu ndobin rëyee sama boo seenee lu ñuul daw loo daj ci Idrissa lu mu métti métti yow nga bëgg a wëlbatiwaat nekk ci leneen te la ma leen di dajal mën naa ko dajal sama bopp lu tax du ma gëm sama bopp def loolu. mais est-ce que teeloo beru tamit. non ñu bëri loolu la ñuy wax gis naa ñeneen ñi sax ndeysaan samay adversaire xam nga lan la ñuy wax nee nañ man waaw damaa yàkkamti mais xam nga àdduna dafa am destin mais tey teel a beru amul. Thomas Sankara ñun ñëpp mooy suñu modèle bépp jeune africain bu bëgg dëkkam Thomas Sankara da nga am cofeel ci moom Thomas Sankara à l'âge de 34 ans la nekk président de la République man à l'âge de 34 ans laa créé sama mouvement nañ ma accepté loolu jeunesse amul te fii ma lay wax ñii naan damaa yàkkamti pour nekk maire mais ki fi toog tey 37 ans la amoon bu muy jël mairie ki fi toog tey nu ko jël ñuy wax tuddam non man loolu moom non sama doom bàjjan la nag waaw man am na benn tour bu ma ko wutal mais ci campagne yi lañ koy génne waaw léegi maintenant bu ñu jógee si loolu nga daal di ber sa parti tuddee ko mouvement le 12 mars 2017 léegi wax ñu tuuti si mouvement Teranga waaw mouvement Teranga boo gis ñu def ko mooy xam nañ ni Ngoundiane depuis des années plus d'une dizaine d'années wala d'une presque vingtaine d'années Ngoundiane de daan toppee ñun ñuy adhéré ci parti te gis nañ ni bi ñuy dégloo askan yi xam ne ni c'est le moment de changer vraiment une démarche politique bàyyi parti bi jéem a demal suñu yoonu bopp mooy mouvement bu gën a judd bu njëkk a juddu Ngoundiane te ñama nekkal dama leen doon wax on a intérêt ñu réussir suñuy mission tey mouvement Teranga bu réussir ay mouvement yu bëri dinañ juddu waaye bu échoué kenn dootu fi wax mouvement te yaakaar boo limee tey lu war mat 6 mouvements 7 am na 3 mouvements yoo xam ne wala 4 wala 5 mouvements yoo sont des mouvements politiques am na 2 yoo xam ne sont des mouvements citoyens kon am nañ lu ñu réussir muy esprit de conscientisation ñun conscientiser nañ nit ñi ci benn démarche politique bu nouvelle dégg nga kon sant nañ yàlla côté yooyu par rapport aussi comme li nga wax ay teel a bureau yeeg yooyu moom nit ñi dañuy wax rek waaye jàpp naa ni ñun mouvement Teranga ambition mooy waxoon naa ko 2017 loolu tax ci biir coalition bi ñuy waxtaan ci suuf pour nu ñuy àndee mu am ñi nga xam ne dañuy rêver man moo duñu ma taxaw seen ginnaaw tontu rek laa leen waxoon xool leen sama déclaration le 12 mars 2017 non ñu ngi fii ay yeneen mouvement bojo yi nga xam ne nee na dañuy xëccoo mairie bi ak ñun te gëm nañ ne non mouvement Teranga coalition la coalition gox yu bees bokkul ci bojo yeneen fii daal ñaari élection noonu rek xam nga dama leen di tooñ parce que kenn ki sama doom bàjjan la kenn ki sama grand la Assane maa ngi koy nuyoo passage de même que Mbaye Soum waaye bu ñu doon xalaat seen dund que man damay topp seen ginnaaw vraiment loolu aussi c'est illogique
non nit ki nga xam ne man maa tax non l'intérêt que nous avons c'est de développer Ngoundiane ku nekk si ñoom waaye ak nan koy développer xam nañ ni nag intérêt bi mooy ki fi ne il faut ñu jële ko fi waaye nag ci biir yooyu dañoo dem ba gis ni vraiment y a du sabotage parce que ñi jóg pour xeex loolu deñ ak ñi nga xam ne dañuy jóg pour def seen publicité bopp pour wan nit ñi waaw nii laa mel ne xam nga bëgg a riche peut-être seen CV mos naa nekk dara loolu yëpp am na si kon loolu yëpp am na si te bu ñu ñëwee ba avancé ba ci kanam dinañ la ko wax waaye jàppal ni mouvement Teranga ambition mooy mu servir Ngoundiane te bu ma balaa lu mu ci yéene yàlla pour servir Ngoundiane il faut que mu gagné mairie Ngoundiane mairie boobu nag ci lañ taxaw te loolu laa waxoon 2017 ku ñëwoon tey loolu nga may loolu laa lay waxaat nu ñu manti def ba waa ji na ma ko waxee woon rek moom mos na mosaat na dem nag nu mu tudd moom man xawma ko non waaw mais xam nga du ma ko defal publicité fii période bi koo tudd rek defal nga ko publicité ah bon man nag moom yow doo defal kenn waa ji la rek mais pourtant du fay dara Dak Médina doo fay dara waaw dafa gratuite après ngeen may ko émission dans ce cas dina wax moom mooy wax ci man fu mu jóg tuddut sama tur yow yaa ngi def sa congrès d'investiture lan la yoonu Modou ñu ngi ne si sos nii xam naa dinañ ci ñëw lu ne da ngeen nekk ci bataille bu saf xam naa nag temps moom maa koy defal buzz quoi est-ce que du mu lay defal buzz non maa koy defal buzz baax na dinañ si xam dara si kanam yëpp ok donc suñu mbokku internet yéen a ko déggandoo mouvement Teranga mi ngi noonu ñu commencé ko en 2012 ñu gis ni léegi Modou particularité parti yi bëri na Ngoundiane trop noo ko gisee waaw ma bëgg nag ñu bàyyi sax léegi mouvement Teranga fële te wax gox yu bees. waaw kay léegi lan moo waral gox yu bees. très bien mouvement Teranga ñëw gox yu bees. non quitté wuñu de mouvement Teranga dafa bokk ci coalition gox yu bees parce que coalition gox yu bees tey ma ñëwaat ci. dañ kaa inclure ci biir. waaw mooy coalition bu mag la boo xam ne ay parti la dajale fii ci Ngoundiane. mouvement Teranga ci la bokk. yeewu askan wi nga xam ne Pastef taxawu Sénégal PUR. FDS ñooñu yëpp ci lañ bokk yow askan wi mu ngi ci coalition bi AFP mu ngi ci coalition bi PS mu ngi ci coalition bi réew mi mu ngi ci coalition bi gëm sa bopp mu ngi ci coalition bi société civile mu ngi ci coalition bi kon xam nga ni coalition bi bu doon ci plat yi bu ñuy lekk la bii mooy coalition suppu kanja est-ce que kay ëpp leen doole non fii moom yàlla rek xam ko ëpp doole waaw ñooñu ñëpp yaa leen boot nii ñoo ñëpp dañoo bootan dañoo ànd amul ay boot amul ay ñun ñëpp dañoo ànd joxante loxo mu nekk benn ñu jiital ma seen kanam après pour lan mooy but bi jële li fi ne rek changé Ngoundiane liggéey ko so loolu laa bëggoon dégg léegi prochaine élection municipale yi yow da nga bokk ci candidat yi wala waaw xam naa tey ci ngoon lañ may investir d'ailleurs incha allah 15h maa ngeen baal ma ci publicité bi mais pour rek ñoom ñu wone sam cofeel bi nga xam ne moom lañ am ci man askan woo coalition bi nu mu toll parti yi ci ne tey lañ may gën a dooleel won ma ni léegi yow yaay sunu njiit ñu investir kon jàppal ni ku ñuy investir kay mooy kuy nekk candidat tey la cérémonie d'investiture yi te gëm naa ni ñoom itam vraiment dama leen di jaajëfal bu baax muy leader yi bokk ci coalition bi boo ko waxee da ngay wax Moustapha Sène mi nga xam ne mooy tête de liste majoritaire vraiment bokk Pastef di Baye Ñaar Ngom aussi ñu koy saluer au passage di ko ziar Alaaji Ñaar moom moo nekk AFP PDS aussi suñu papa Mbaye Khady Ñing ak ñoom Baye Ousseynou Ñing ñu ngi leen ci jaajëfal waa taxawu Sénégal gis nañ fa Laay Ndour Njaga Njaay ñoom ñëpp Yaasin samay tata boobu Yaasin Seen ñëw aussi ci waa gëm sa bopp Nogoy Sung ñëw ci waa mouvement Teranga vraiment di saluer samay partenaires au passage entreprise Ngoundiane Caro Tine Métallique Aluminium Tine Teranga Métallique Aluminium Ngoundiane Sono ñooñu ñëpp ndeysaan ngeen may baal bi publicité waaye dañoo bokk ci ñi may jàppale ci jàppale kon nga xam ni coalition bu rëy la suñu ambition li nga wax candidat lañ ci mairie ci élection municipale yi di ñëw le 23 janvier 2022 ñu ñaan yàlla mu jox ñu ci ndam man xam naa waa ji am na doole ba mënu ko est-ce que ragaloo mënu tudd turam ñu xam non c'est bañ a koy dañ ko defal publicité rek jàkkaarloo caméra waaye dama tudd turam dañ maa ñaan mu ne bul waxati ci moom naam nag ndeysaan dañ koy jaajëfal moom nag am na loo xam ne lu tuuti moom liggéey na ko waaye fu ñu ko doon xaar foofu la laajee mais moom ku wax rek waxal yàlla am na lu mu liggéey loo xam ne nag dañ ko ciy félicité waaye na bàyyi xeex bi xeex moo du ñi ngir askan xeex diw yooyu amul njëriñ lu am njëriñ moom lañ fal
mënatuñ koo dindi tant que élection yi ñëwul ñu dindi ko fa waaye ba ni mooy maire Ngoundiane kon nag ñu ngi koy ñaanal mu bàyyi nag mu bàyyi 3e mandat doy na vraiment 3e mandat moom bu nekkoon keneen sax waa ji 3e mandat doy na tonton Mass waa ji tuddul noonu waa ji 3e mandat doy na monsieur le maire Ngoundiane yaay waa ji 3e mandat doy na ana leer na nag. da ngaa ragal moom d'accord ma waaw ba tey mën naa ne léegi nan nga gisee politique d'aujourd'hui la politique d'aujourd'hui. d'une manière générale wala locale. d'une manière générale ak nga laa tuuti ci parti local bi comme que. ok vraiment d'une manière générale. au niveau du Sénégal. politique bi am na loo xam ni mu fay doxee vraiment dañ koy ñaawlu. bu ñu waxantee dëgg rek parce que au niveau national foofu laay waxi soog a ñëw au niveau local. parce que gis nañ fi ay loo xam ne xew na fi muy problème Adji Sarr ak leneen li fi xew yëpp ba dëkk bi yëngu moment yi ñuy wax ak yéen gis ngeen aussi li presse bi di wax chaque jour vraiment mu doy waar lool ci ay leader politique aussi waruñoo jaral yenn yi nañ jéem a rafetal au niveau national surtout di ñaanal borom dëkk bi nag parce que moom la fi yàlla teg muy président Macky Sall ak képp membre gouvernement bi lépp manti am itam moom la fi yàlla teg ñu waxantee dëgg man faruma ak moom ñu waxantee dëgg faruma kenn ci leader yooyu man maay sama leader bopp dégg nga Modou doy nga waat de nag yàlla boole na ma ay nit bu baax ñu nekk ak moom ñuy waxtaan may jëlee ci ñoom conseil parce que nag ñoo ma jiitu ci langue gi dégg nga ñooñu aussi dama leen di jaajëfal bu baax jarul ñuy tudd seeni tur mais xam naa yal na leen yàlla taxaw ci poste de responsabilité yi ñu leen jox kon nga xam ne aussi loolu la au niveau local jàmm rek laa fi woote du ma wax parce que situation bi bu ñu waxantee dëgg tangible na situation bu garaaw lañ nar a dund Ngoundiane ñun nag waa coalition gox yu bees jàmm lañ woote ku fi indi ay provoqué ñu itam jàpp leen ni moo provoqué waaye ñun jàmm lañu woote xam nañ lu bëri élection yi au niveau local xam nañ enjeu yi kan ak kan la ñi war a jàkkaarloo xam nañ ñaari coalition mooy coalition gox yu bees ak Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo fi gën a taxaw daal non ñoom moom élection ñeneen yëpp dañuy gunge rek ñooñu dañuy xaar buzz la ñuy ok yow auto buzz yow non man am nañ ko depuis bi ñu lancé mouvement am nga buzz nii mais man dégguma leen fenn non coalition yéen fan ngeen gox yu bees mooy toj dëkk yi de réew mi coalition gox yu bees moo toj réew dëkk boo dem actuellement am na candidat man de dégguma leen fenn au niveau de l'arrondissement am na Ngoundiane am na Xombol Maguette Boye di ko ñaan wóolu nga sa bopp de am na Touba Toul Ahmed Dieye notre frère ñu koy ñaanal mu am ndam te gëm naa ni ñetti nit ñooñu yëpp ñooy gane ci coalition bi kon jàpp leen daal yàlla bëri na sutura mais ñun waa coalition gox bees jàmm lañu woote au niveau de Ngoundiane wax ju ñaaw nag jógewul fu mu jëm wala dëkkul fu mu jëm fu mu jóge la cosaanoo am nañ wax yu ñaaw loo xam ne ñu ngi koy sànni suñu ginnaaw te ñi koy def xam nañ seen bopp su yeboo ñu xam ni jàmm la bëgg bëre bañ bëre man nag la ma waxoon rek dañoo yor ceq bu rafet duñu xeex ak borom baatu nen mu dagg suñu ceq yi ndax soxor duñu ko def kan moo soxor foofu waa ji ak nitam ay nitam waa ji après nag ma jox numéro waa ji foog ma xam ko ak ay nitam léegi sànq ba su ma déggee ngay wax danga naan waa ji comme si que dafa am loo koy reproché bëri na vous avez un problème crypto personnel non sincèrement amuñu benn problème personnel tey ci suba léegi sa caméraman bi jël na ko mu ñëw na kër gi ñoo bokk lépp am naa fi rak bu jigéen boo xam ne yaayam lañ ko joxante loxo nii nuyante nañ dañoo joxante loxo rek waaye kenn waxul ak sa morom doo ko wax moom nu mu tudd déjà dañoo nuyante non waa ji nañ bàyyi foofu rek waa ji man tur bi laa soxla mais buñ kiyee bu mu ñëwee pour won la rek ñun ñëpp ay mbokk lañ xewle nañ ñëw kon nag continuer rafetaloo parce que temps yële passé xew am na seen kër saalam laa toog kon man awma problème ak kenn est-ce que yéen a ngi wax nii comme amul problème crypto personnel c'est que dañoo am différence de vision moom dafa jàpp ni moom lii na mën a développer Ngoundiane man ma jàpp ni nii laa mën a développer Ngoundiane mais loolu n'empêche mais sama rak bi gi topp ci man ñoo bokk ndey ak baay mu ngi forum civil man maa ngi def politique te idée yu dañoo wuute c'est-à-dire doomu aadama moom loolu la war a nangu def maa war a sant ak ñun waa coalition gox yu bees parce que orienté nañ ci moom lu bëri loo xam ne tey bu koy def grâce yow problème bi du ci yow ci moom la non jiiñu ma ko mais en tout cas je sais que vision politique war naa tax nit ñi mën a am différence de vue. non mën ngeen nekk ay adversaire sa politique non ay adversaire mais da ngeen war a wax di waxtaan parce que non yéen mais a bokk parce que déjà seqoo leen ko xam nga moom la fa yàlla teg képp ku mu woo Ngoundiane ak pouvoir boo mënti yor moom bu la woo war ngaa bàyyi nga wuyu ko ngeen toog waxtaan bu ma woowoon nag ngir li demal askan wi njëriñ dinaa ko wuyu ba ma demee it wax ko sama xalaat bu jëfee baax na bu jëfewul baax na mais du ngeen wax
non dinañ nuyante yow di nga toog ba dañoo si aw ma seen numéro téléphone nii mënoo ko woo téléphone aw ma seen numéro sincèrement aw ma numéro ah loolu baaxul nag sincèrement aw ma numéro loolu bu ñu waxante dëgg parce que man nit ñi lay sosal di wax ci yow nit ko sosal déjà yow dégg nga lu nga ci presse bi temps yi nee nañ tëj mañ ma ñetti weer yoo xam ne du ma ko tëdd amaan 500 000 te nee nañ nag depuis mois d'avril te man la ma xalaat la ma waxoon ci vidéo laay waxaat rek wax dëgg na yàlla dégguma procès ñoom ñoo ma yëgal procès man nag ma ñaan leen li la war a bu fekkee am nañ li nga xam ne moom lañ am nañ comme ay preuve wala décision bu jógee tribunal nañ ko publier man ma xam au moins ma mën a dem nag tribunal def appel parce que mënuñu maa juger yow woowuñu ma tribunal sax bu la naree juger dina la woo benn yoon ñëwoo mu woo la ñaari yoon ñëw boo ñëwul ñetti yoon mu defal la jugement par défaut te damaa xam ni Ngoundiane laa dëkk bi ñu may jox convocation bu njëkk ba le 25 février je pense que ni fii lañ ko indi dañ maa woo ne ma am nga convocation ma wax sama avocat mu dem jël convocation bii yoon nag dara amul bu ñu nee nag condamné na dina ma jaaxal lool te teew ma tribunal xaw ma sax tribunal nu kon nag ma bëgg askanu Ngoundiane ngeen xam ne Modou ñi nga ngi fii vraiment amul dara loo xam ne yëg naa ko ci jugement wax de kenn jugé wu ma parce que ñoom bu ñuy wax nañuy wax te yàlla tax xam ni nguur yàlla rek a dul jeex xam ne lii yëpp jaru ko bu ma yàlla ne dinaa fa toog même bu ñu mobiliser woon presse bi yéen sax ngeen bokk ci teewul ni dinaa fa toog bu ko tuddul bu ñoom bu ñu toogee noppi sax duma fa toog kon nañ bàyyi wax yu ñaaw yooyu man de dégguma jugement sama avocat déggul jugement woowuñu ma jugement xanaa nag tribunalu commune Ngoundiane kese moo mën a juger nit te teewul waaw te nee nañ xam naa ñoom li ñuy wut ci man information bu ñu xamoon condamnation bi depuis mois d'avril duñ toog ba heure yi jour boobu bañ ma condamné lañ koy wax lu ne wax nañ ko nee nañ ñi sàccoon xaalis bi setal nañ leen loolu aussi xanaa booy setal ay nit ay témoin te am na lu bëri yoo xam ne xam nañ ko le moment venu nañ ko wax mais nañ xam ne ñun daal mouvement Teranga jàmm ak salaam la ñuy woote bugguñu ay ku fi indi ay ci élection yi ci ñoom la parce que ñoom dañoo tiit dañoo tiit Benno Bokk Yaakaar waa ji ak ay nitam nelewatuñu billaay ma la ko waxee gëm kon yaa leen déranger nii non coalition gox yu bees a leen déranger yow bul gis sama nit personne da ngay xool ñi nekk sama ginnaaw doole bu ñu yor te lu ñu dóor mu daanu waaw man sama loxo ci gën a ndaw bii moom xam naa ku ca gën a tuuti moom la mën a daaneel kan moo fa gën a tuuti ngeen tolloose kan laa fa gën a yab c'est koo xam ne peut-être xanaa Mbaye Sarr sama doomu nde moom duma ko sox kan waaw wala Soxna Faye ndeysaan sama tata boobu man naa ma ko dooree dina kii waaye nag ñu ngi sant waa coalition gox yu bees yëpp gars yi xam nga tey jii ñu ngi war a def tournée di préparer suñu journée ngoon di sant vraiment partenaires yi ñëw yëpp parce que tey oto yu bëri ndeysaan moom la sama xarit yi indi pour rek bés bi muy entreprise Ngoundiane Caro GMC Tine Métallique Aluminium tout ça di sant ñi ci jàpp yëpp ci bés bi daal vraiment boo limee da ngay juum di sant aussi sama équipe communication bu ñu d'accord woon du ma def émission bi parce que ñoom ñooy contrôler sama lépp man léegi moom daal dañ may dicté rek lay may def di sant aussi waa Dak Médina vraiment li ma leen wax rek ci directeur PDG bi ba ñi nga xam ne ba ci monteur bi ñu ngi leen di sant xam ni sama digganteeg yéen vraiment lu yàgg la Mass xam na ci dara parce que Mass moom dañ ko bëgg a indi sax ndeysaan ñu séeréeriser ko quoi mu nekk séeréer léegi mën naa ne te vraiment ñeen a ngi def liggéey bu am soo ku xool Dak Médina fu mu départ fi ngeen yegg si jàmbaar ngeen di jaajëfal leader yi nekk Médina muy Cheikh Ba muy aussi Bamba ak ñeneen yëpp parce que gëm naa ni aussi Ngoundiane ak Médina kenn mënu dem bàyyi sa morom parce que lu ëpp ci compatriote Ngoundiane yi yëpp Médina lañ nekk kon nañ jàpp ne bu ñu fa yàlla tegee ak képp ku mu fay teg na jàpp ni Ngoundiane ak Médina war nañoo liggéey ci benn pacte boo xam ne pour intérêt askanu Médina la ak intérêt askanu Ngoundiane kon loolu aussi ñu ngi ciy jaajëfal ñëpp jaajëfal askanu Ngoundiane yëpp di ñaanal aussi samay adversaire ñu nekk ci jàmm ak salaam ba jour élection ñu gagné leen ne leen wiiw waaw ñoom ñu jël seen xob yooyu maire yi laxase ko caaf ñu jël suñu xob yi dugal ko ci enveloppe yi ñu gagné Ngoundiane won Ngoundiane liggéey bu mucc ayib ak programme bu am solo parce que waxuñu ci temps bee xat waaye na askan Ngoundiane xam ne am nañ programme boo xam ne buñ ko siwalee xam nañ askan Ngoundiane non bëri na côté bu nekk du éducation du santé
du infrastructure du élevage du agriculture yëpp dama am ay cadres yoo xam ne liggéey nañ ci liggéey bu am solo toujours buñ koy fesal Ngoundiane dinañ xam ni roy du nuroog pire te kiy làmbatu di def nii bokkul ak ku xool jak di gis ñun nag dañuy xool di gis waaye waa ji day lambatu waaw kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm toob ma lay sant di la gërëm bu baax sama sœur nga xam naa parfois gars yi critiqué la sax nee naan da ngay def politique waaye mën naa seen defoo politique mais yaa ngi def liggéey bu am solo au niveau de Ngoundiane di jaajëfal Mass aussi ci déplacement bi jërë ngeen jëf lu jum ci kaddo yi nag aussi askanu Ngoundiane nañ ma jéggal xam ni damaa xer ci ñoom rek bëgg leen sama biir xol di jaajëfal kilifa yi nekk Ngoundiane yëpp kilifa aada yi ak kilifa diine yi yëpp ñoo xam ne jaajëfal naataangoo yi fi teew yëpp jóge Dakar ñi jóge fu nekk kon jërë ngeen jëf. voilà donc mbokk internet Dak Médina maa leen di remercier bu baax comme ni ma leen ko waxee woon ci commencement bi tey dañoo amoon invité Modou Gningue coordinateur wala boog candidat à la mairie gox yu bees moo nekkoon suñu invité tey ñu waxtaan ak moom xam naa ne li ñu waroon a waxtaanee bëri na trop mais comme que dañoo am problème de temps xam naa dañ koy bàyyi ba beneen yoon incha allah. di leen wax ne Dak Médina mi ngi fi accessible na à tout le monde on est là pour vous comme ni ma ko waxee woon la dernière fois di leen woo yéen ñëpp ku ci am besoin bu mu mënti doon mën nga ñu contacter on est là pour vous. di remercier aussi sama caméraman bi tonton Mass xam ne sonnul benn yoon maa ngi koy remercier bu baax di remercier sama famille suñu waa kër ñëpp di remercier waa Ngoundiane ñëpp bàyyiwuma kenn di leen jox rendez-vous dans un très proche délai incha allah rabbi